94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal. voilà ñu ngi nuyu sunu mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp fu sénégalais nekk rek ñooy lay nuyu di la siyaar. voilà di leen abonné di leen partagé di leen sem di leen commentaire gis nañ abonné yi gis nañ partage yi gis nañ sem yi. voilà ñii nga xam ne ni tey jii voilà dañoo wax ne maanaam dañoo yor ay passeport diplomate wala dañoo yor passeport voilà chaque jour saa su nekk yaa ngi gis ñenn ñi di yoxosu di def ay test pour génn di xool ba xam dinañ mën a génn waaye daa mel ni daal gars yi dañ leen xalaa mandir bàjjoo xalaa fii doo fi jaar fi mu toll nii moom dañ leen a cercler fu nu jaar daal bu ñu xamee ni ñoom la dañ naan leen déedéet mënugu leen a dem yéen voilà muy dëgg nag. voilà xam nga ay responsable moom buñ la ko joxee du ay caaxaan xam nga daan nañu wax ne am réew di caaxaan waaye loolu daw leen ko dégg waaye fii nag ngeen xam ne kon tey am réew di caaxaan ndax yéen a ngi ni bëgg a tukki kenn mënu ci tukki ndax boobu ay mag yi toogoon ngeen doon caaxaane seen bopp di caaxaane réew mi boobu gisu leen woon conséquences yi doon ñëw ci seen kanam boobu fekk am na ñoo xam ne ñoom gis nañ ko ñu leen di wax waaye du ngeen nu ngeen tegg seen tànk boobu yéen a ngi def li ngeen di def rek jàpp ne maanaam ak nguur moom du jeex te xamu leen ni maanaam nguur ak doole ku ko fi am rek sa population la ko jox voilà loolu yëpp c'est parce que tey jii yéen a leen tey jii yéen a ngi rëccu xam naa ne ndax bu ngeen tëddee seen ngeenaay da ngeen xam ne yéen a ngi rëccu xam ngeen ni maanaam tey ñi nga xam ñoom ngeen ko seqaloon nga xam ne def nañ ay discours ba tey di leen lancer message yi waaye daw leen ko dégg parce que jàppoon ngeen ne balaa boobu noonu ngeen faagaagal leen te yàlla nanguwut léegi nag yéen ci seen jëmmi bopp xam ngeen ne tey jii yéen a ngi rëccu ndax yéen a ngi bëgg a tukki mënu leen a tukki voilà tey jii yéen a ngi woote ay diplomate yéen a ngi woote waaye grandeur te yéen a ngi nii mun leen fexe ba bouger Sénégal xam nga dañuy wax ne am réew moom bu njiit yi jubee rek lépp jub xam nga fi ñu doon wax naan voilà frontière Sénégal yi nangam dafa yaraax dafa mel ne sendal ku fa ñëw jaar loolu ay njiit yu jubut buñ fa nekkee lu leen neex la ñuy bu ko defee njiit yi buñ jubut rek voilà ñeneen ñëpp mën nañoo dëngal waaye bu njiit lu jubee teg lépp ci siraatal mustaqima yaakaar naa ne kenn dootu ñemee def la toll ne tarafatalaay ne léegi tey jii ñoom ñi ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi doon jéem a xool foo jaar voilà ama kii sant Sall ñu ne Mauritanie la doon dugg ñu tere ko jàpp ko nan lañ def ba jàpp ko am nañ ci ñoo xam ne mënoon nañ koo bàyyi mu dem Mauritanie lu tax mooy dem Mauritanie boo fa dee mën naa jaar noonu dem dugg Maroc daal di dem si yoonam Mauritanie ku fa jaar ku nekk jaar ci yoonu suuf nii boo duggee Mauritanie bu la neexee mën ngaa jël foofu Nouakchott dem wala nga jaar voilà frontière yi foofu noonu mën ngaa jaar Nouakchott teegi dem Nouadhibou voilà boo demee Nouadhibou frontière u Maroc baabu nga dugg Maroc dem sa yoon voilà moo tax sa waay ñii nekk ci frontière yi xam na li ñuy def bu baax a baax a baax gën leen a garder frontière yi bu baax parce que ay mag yu toogoon di caaxaane seen réew di torturer nit ñi mel ne nit ñi moom ay xar lañ ngeen baal ma di def lu leen neex aywa léegi nag mu ngi noonu tey conséquences yaa ngi nii nag te tey jii lii Sénégalais yu bëree bëri lu ci ëpp Sénégalais dañ leen ko yéene parce que yéen li ngeen bëggaloon Sénégalais yi mooy ñu leen di torturer di leen dóor di leen rey ak lu ne parce que yéen ko daan wax publiquement nit ñi di ko dégg moo tax nag du ngeen dem faaw rek ñii fi nekk nii di régime bi nga xam ne caaxaan nañu jaaruñu sax ci yoon wi nii caaxaane am réew kenn du ko caaxaane Ousmane Sonko daan na ko wax ci ay discours am ay nit dañ leen di respecté ab peuple da nga leen di respecté fi mu toll nii ñu respecté seen peuple noonu lañ leen di respecté fépp ci àdduna bi xoolal Bassirou Diomaye Faye bu demee ci ndaje yi nga xam ne occidentaux yaa fay nekk dañ koy respecté parce que dafa respecté peuple am respecté boppam te boo respecté sa bopp respecté sa peuple àdduna bi yëpp respecté la te kenn du la ñemee ndax sa peuple moo lay protégé voilà kon loolu war ngeen ko xam bu baax a baax a baax mais nekk ci complexe boo xam ne ni nekk ci ay karawaate ki kosomi voilà di woote ay diplomate ak voilà jàng naa damay nag loolu nag tey ji feeñul ci yéen voilà parce que yéen a ngi nii bëgg a génn réew mi yéen a Sénégalais lambda yi doo nga yam fi mu toll nii mun leen a dem fenn da ngeen toog ci réew mi nag incha allahu rabbi ba gars yi voilà lijjanti li ñuy lijjanti ñii duñ ay n'importe ñii dañoo mën a politique bëgg seen réew xam seen réew bëgg a yóbbu réew ma ca kanam loolu xam leen ko bu baax a baax a baax seen caaxaan yi ngeen nekk nii da ngeen ci génn voilà population bi lu ci ëpp dañoo ànd ak ñoom pour ñu defar Sénégal ba ñu ci dara voilà collègue yi ñu leen di collé nii mun leen a wax ba duñ leen collé parce que yéen a yoroon sunum réew yéen a def lu leen neex voilà comme yéen a yoroon sunum réew yor sunu alal nag duñ ko fàtte te duñ leen bàyyi mukk kenn du leen fàtte ba keroog ngeen di delloo réew ba keroog ngeen di jël xaalis bi di ko delloo parce que ay nit yoo xam ne yow boo leen nattoon ci seenu dund fin jaar lañ liggéey yëpp boo leen nattoon ba keroog ñuy faatu mënuñoo am benn milliard ñu xëy yor ay milliards ki immeuble ki kenn xamul yor xaalis bu dul jeex sa waay loolu fan ngeen ko jëlee ci Sénégalais yi
xaalisu askan bi ngeen jël di ko pasare voilà Sénégalais yi nag léegi nag d'accord faaw rek ñu ànd ak ñi gunge leen jàppale leen may leen fit te incha allah rabi kat na suñ borom ñoom liñ bëgg dinañ ko am ndax population bee nekk seen ginnaaw voilà càllaani ndaw yi nag jóg di tëb di dal ni wallahi ci kanam tuuti la ñu xam ne du ñëw dara voilà parce que sénégalais yi yaakaar naa ne kenn mënut a xeex ak ñoom surtout nag jeunesse bii nga xam ne pare nañ ci lépp nga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jaral na leen lu nekk seenum réew defaru ba ilaa yow mi diin comme yeneen réew yi jaral leen lu nekk sagamtuma nag ki nga xam ne ni am réewum jëralu ko lu dul intérêt boppam ak intérêt poosam ñooñu lañ gën a mën a jàmbaar lool fi mu toll nii parce que ñii dañoo taxaw pour defar réew mi ñëpp kenn ko ci nekk di jot sa wàll ni nga ko war a jotee te loolu la am réew di doxe voilà te loolu mooy développement nañ ko wax waaye ay benn nit yor ay milliards yu jeex denc ko ci ay banque di dem di tukkee ka ñëw jël xaalis bi di ko pasa ci réewu jàmm ñooñu di soqali suñu réew di gën a dellu ginnaaw waaye loolu Sénégal yi ñoo ko nangoo tut loolu ba nga xam ko bu baax a baax a baax a baax moo tax fu ngeen mën a nekk dañ leen loqatee indi fii ci Sénégal ngeen delloo xaalis bi parce que ay 29 milliards rek mais sa waay est-ce que xam ngeen lan mooy benn milliard rek moo tax du yomb ci yéen de dina saf sàpp ci yéen say bee xaw ma na nga ko jël wala du ko jël yaa fi doon wax naan dañuy jël bee Ousmane Sonko yow mii la ñuy jël say bee boo ñibbisiwut bu soobee yàlla sa bee yëpp la ñuy jël delloo ko ci biir réew mi kat na suñ borom te ñii lu ñu wax dañ koy def ndax nekkuñu ci ay caaxaan ak tappaleeg voilà kon yéen a fa nekkoon di tappaleeg a caaxaan xamu leen dara amu leen dara mënu leen dara nax nit ñi nekk ci kanam nit ñi jàpp ni yéen a am xam-xam voilà ba suñu borom dénoncé leen wane leen ngeen xam ne yéen xamu leen dara